incha allah. Moustapha Mbaye fi nekk di bégal ujaaji. min loo xalbun imam Maxtaar ay ki nga doyloo mooy yoon Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suufim tidaay Haashimi Muhammadaay est-ce que sama géere waaja est-ce que xalili yaawu jaabil muwaasa bi wan sila Alaaji Maxtaar sa waajooje waay ana sama këf ki waay Muhammadu Rasulullah est-ce que fakrim bi manan taxaraw man sila gaa yi embarqué nañu ay sama waaji non danañ gisee taquy ba dalay bil majdi wal ula bil masi wal ula na nabiyun lo est-ce que akhlal sey sinani mu baw waaye lii neex na waay ay sama waaji nabiyun azimun khadri bil yaqim rusalu waaye joxal leen ma ko addee waay joxal leen ma ko addee waa contrôle joxal leen ma ko addee ay sama waaji falilahi min wala wakmal ay yonent be hamimun skay lirshad ibadi muahalo Moustapha dugg sil nii waay dugg sil gunge ñu skay skay salaamaaleykum ngi ziar délégué naka mu naka coono naka ujaaji mbaa tey ngay ñëw non man maa ngi ñëw semaine prochaine naka sa ujaaji mbaa ñëpp ça va ah réclamation yi bariwul daal ah Alaaji Mansour a ngoog délégué xale macha allah Moustapha kaay balaa maa dem kaay bis baa ngi noonu